yàlla nañu yàlla musal ci bew yàlla nañu yàlla musal tamit ci aji bew yàlla nañu yàlla musal itam ci wor yàlla nañu yàlla musal ci aji wor nee na aji bew yàlla du ko xaaral yowmal xiyaam ku bew bala ngaa dee torox te bokk na ci bew nag mooy xeeb sa nawle gor xeeb sa nawle gor ngay xas nit mu dellu ci askanam te yow xam nga ne ngëneel ajuwul ci askan ci ragal yàlla la aju inna akramakum inda allahi atqaakum te Abdourahman bii di ñu jàngal fii ci Laxdari nga bokk na ci li muy njëkk a dindi ci yow wa ru'yatul fadli ala al xayr mooy nga yëg ci sa bopp gën goo gën sa nawle bi nga nekkal te bi ñu xoolee ngëneel gi mu delluwaat ci askan mbaa ci alal mbaa ci daraja delluwul ci ragal yàlla delluwul ci jikko ju rafet loolu musiba la te dégg nañ fii bërki démb nit ku toog xas ay nit sant leen ñu taal leen parce que dañu néew gis nañ ko fi ne xeet wi sant jaaz dañ leen a war a taal ndax bëriwuñu matuñu 100 personnes rek parce que bëriwuñu am na yeneen sant yu mel ni santam moom ëpp nañ fi 100 000 mais santu jaas yi matuñu 100 bu ñu leen taaloon du wàññi dara c'est-à-dire kon ngëneelam ci ñooñu mooy minorité lañ te benn nit la ci am ak problème mu taal askan wa yëpp gis nga li lay won ne dof kenn xamul lu mu doon waaw yow kay neel diw su dee diw moomu moo la wax lu la metti neel diw buñ ko defoon nangam waaye mbooleem ñi sant jaas ci réew mi matuñu téeméer ku leen taaloo nit du wàññi réew mi dara wàññi ñooñu lu ñu def loolu mooy bew mooy nit ku bew noonu rek la mën a raisonner ci kanamu nit ak itam su dee ne alal mooy waxloo nit ci pénc bu dee alal mooy waxloo nit ci pénc dérive yi na ñuy séentu lu ko ëpp parce que invité nit koo xam ne yow mënoo wax ci ban fànn lañ ko war a déglu ci xam-xam bu dee ci njàngum école njàngu tubaab mi jàngu ci dara du toog ba ñu laaj ko xam-xam waaw léegi moom ci lan lañ ko war a invité pour mu wax koo xam ne yow leer na ne bu dee njàngu tubaab mi jàngul bu dee njàngum diine jàngu ci dara waaw kooku boo ko wóoloo waxloo ko ci pénc lan la war a wax lan lu ëpp bêtises yu mel nii nit dina ko wax te conséquences yi ñun dund nañ ko réew mii di Rwanda kañ la ñu jëm ci développement guerre civile bi fa amoon dafa raafale réew ma daaneel économique bi yëpp ci baat bu mel ni baat bi dof bii wax dong ci la jógee mooy am na xeet bu fa nekk xeet bu minoritaire dëgg la juboowuñu bokkuñu ay position ñu jox ko rajo mu toog ca rajo ba di def émission ne leen xeet sàngam bu ñu jógoon ci seen kaw ñu booloo effacé leen rey leen ba nu jeex ci dëkk bi bala ko àddina bee yëg bay ñëw di réagir fekk ñoom jeex nañu ñu noppalu parce que mënuñu nekk minorité ci dëkk bi lakkal nu bu ne ndeyjoor ñu ne càmmoñ dañu war a jóg ci seen kaw rey leen ba nu jeex bu ñu tàmbalee di rey balaa nit ñuy dikk danañu jeex ci dëkk bi kàddoom dafa daanu rek ñu jóg songu xeet woowu di rey di raafale rek di rey di raafale rek ña ca mën a fayu du fayu mu jur guerre civile bi gën a rëy ci Rwanda boobul daaneel ko complètement bu dul woon ak yàlla ak président bu am rigueur bu mu leen xéewale muy ki fa nekk nii Kagame même bu dee nee nañ dictateur la sax mais jàmbaar la encore waaw ndax fa mu fekk réew ma ci xeexu xeet mu fexe ba jëlee leen ci xeexu xeet seexale leen te da leen ko forcé mais yow kii moo rey sa baay nga mën a dëkk ak moom di ko xool imposé na leen ba nga dëkkal ki rey sa baay te doo ko rey mais loolu neexul waaye moom réussite na ko dëgg la dictateur la mais bu deful woon noonu dëkk ba du taxaw mukk ci àddina ba pare développé na dëkk ba tey fàtte nañu xeex boobu keneen ku fa toogoon ku dul moom du sotti
loolu xéewalu yàlla la. dof bi wax lii boo yëgoon ne kàddoom am na poids parce que loolu dafay am ci ay nit am na ñoo xam ne seen kàddu am na barke bu ñu waxee mu dugg ci nit ñi ñu jëfee yàlla baax moom kàddoom kenn du ko jëfee moo tax bi mu waxee ba pare kenn topp ko ci. defee yooyu nag borom télé yeeg rajo yi am nañ ci responsabilité bu rëy parce que kenn amul droit toog ci télé xas aw askanu jàmbur ñoo xam ne amaan na ña ca bokk sax seen yoon nekku ci ñu ngay liggéey seen liggéey jàpp seen jàmbur xamuñu sax ne xëy na kooku am na mën na am sax bokk nañu sant te xamuñu ko sax te kenn sanctionné wu te bi mu paree dafa ne li ma waxoon dara laa ci dindiwul tey laa ko gën a wax du ma ci buuse yoota dindiw ma ci lenn ñu ne ko da ngay jéggalu mu ne mi ngi jéggalu ci rajo bi mu ko waxee parce que waa rajo bi ñu ngi leen ciy sonal bëgg leen a sanctionné wala ci télévision bi waaye askan woowu moom ba léegi jéggaluwu leen te nee na du leen jéggalu parce que loolu la gëm loolu reykatu nit moo ko mën waaye tooñaange yu mel noonu nag buy am ci penc dañ ko war a sanctionné nu ñu yàlla musal ci xeet yu mel nii te def ñu ay jullit yu dëggu beneen bi ci des mooy moytu wor gis nga bu njëkk wolof da doon wax ne bët bu woree day sew loolu lañ daan wax waaye léegi bët day wor ba pare rëy nit bu la daan wor dalay daw dootu la xool waaw boobu goro ngi des tuuti bu la woree day feeñ ci jëflanteem ak yow dootul mën a xippi xool la ñu ne bët bu woree day sew léegi nit day wor ba pare ñu jox ko rajo bi ak télé bi mun a xullu nit ñi di leen xool dara saf dara saf lu daan kersaloo as gor rek léegi nit a ngi def junneem te du ko yëngal sax ñu ne mbokk ma dafa dem di tukki di wuti lu mu am di wër rek fu yàlla dëxëñ wërsëgam famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur muy wër rek laaji bu saaxo nee na ba dugg ci benn réew moo xam ne yaakaar ne mën na faa daan dooleem mu ne fa di kostal dara waaw dëkk ba mu ne di liggéey nekkante peine de mort am na fa mu def fa tooñaange goo xam ne ku ko def sa àtte faat bakkan la ñu enquête ko muy moom ñu gaaral ko àtte bi ne ko fii ku fi def lii sa àtte rey la dañ lay rey ay nag may nañ la nga def say ndénkaane mu ne man sama ndénkaane mooy su ma sañoon ngeen may ma parce que bi may jógee sama dëkk sama lu bëri jagul ndax dama yéene woon dellu jiwaat te comme da ngeen ma nar a faat su ngeen ma mayoon ma dellu lijjanti la ma fa bàyyi ndax bàyyi naa fa soxna su nekk jigéen bàyyi naa fa soxna su ëmb te wasinagul te war naa bàttale ci ginnaawam bàyyi naa fa yeneeni soxla yu ma war a wax su ngeen ma mayoon dey ma dem defi loolu képp laa leen di ñaan ñu ne ko loolu kenn du ko def yow xamuñu la xamuñu foo dëkk nga def fi lu mel nii nu bàyyi la nga dem lan moo nu garanti ne da nga dellu si waat mu ne man dinaa dellu si waat gor laa man su ma waxee dama koy def ñu ne ko loolu doy loolu daal mënul nekk mu insister ñu ne ko utal garantie ko te moom gan la ci dëkk bi doxandéem la fa nee na mu taxaw di xool nit ñi rek di xool ba bëtam yem ci kenn mu ne ko diw doo ñëw garantie ma dem suñu dëkk diw dajale ay mbubbam rek waaxu ñëw taxaw ne garantie naa ko ñu ne ko da nga koo xam mu ne xaw ma ko ñu ne ko bu ñëwul yow la ñuy rey mu ne d'accord na mu bàyyi fa waa ji dem yoonam ñu dàq àtte bi ne ko may nañ la ñetti fan mu dellu dëkkam bàttali li mu bëgg a bàttale waaye avant muy wàññeeku ñetteelu fan yi jot na muy bés bi ñu war a rey waa ji pour nga xam gor ni mu amee solo bi mu dellusee bi mu ñëwee ba heure àtte bi jot te gisuñu ko nu taxawal waa ji takk ko ne ko sa waay ñëwul yow la ñuy rey mais juste fi heure bi di jot ñu ne nañu xool ba xam ñu yëglu est-ce que ñëw na wala ñëwul su dee ñëwul ñu rey waa ji bu ñëwee ñu bàyyi ko mu dem nu yëglu gisuñu ko waaye ñu ne séen nañu ca montagne ma am na benn fas buy ñëw nit a nga war ca kaw ndax mënuñu xaar ba xam kooku la am déet nee na ñu dal tuuti rek muy réer di feeñ ba jege si ñu ne daa mel ni moom la de nu xool ko ndeka moom la ñu naan kii du nit
kii lan la ut kii amoon na chance ba pare mu ñëw droité fasam wàcc taxaw ñëw fekk waa ji ko wuutu woon te garanti moom takk nañ ko ba pare war ko rey mu ñëw ne tekki leen ñu tekki mu akolaat jox ko loxo ne ko jërëjëf mën nga dem bàyyil ma ñëw sama place ñaar ñi ay gor lañ de waaw ñaar ñi ay gor lañ de am na kook boo ko garanti woon foofu doo ko gisati de mukk ci àddina ak lu ngeen mën a bokk xam ngeen ci dara fii ñaata nit lañ fi war te yeggul sax ci bakkan lu ñàkk solo rek nit war la ci war goo xam ne da nga naan lii lu mu doon ñu bëgg a rey buur bi ne déet lu toll nii kay bu wàccee foog ñu jàngat ko ne lii du hasard parce que musuma gis lii ci kaw suuf daal dina waa ji moom mi ñu war a rey nga xam ne moo dénkaane woon dem yoonam dellu si waat ñu ne ko waa yow li nu jaaxal mooy lan moo tax nga dellu si mu ne waaw parce que damaa wax ak gor ñu fas sunu kàddu mu ne mën na ma garanti ma dellu si waat ma ne ko dinaa dellu si waat te binduñu ko fenn maak moom ma sàmm kor googu ngor googu ne duma ko wor foog ma dellu si waat ñu ne ko mais xamoo ko noo def ba tànn ko mu ne yaakaar rek gis naa ko ci mbooloo mi mu yiw gis nga yiw ni mu amee solo mu ne ko dama gis ci mbooloo mi mu yiw sol col gu correct ma am yaakaar ci moom rek ma jël ko mu garanti ma nii ma ne kii duma ko war ñu ki garanti buur bi ne ko yow da nga xam ki nga garanti mu ne ko xaw ma ko mu ne ko lu tax nga garanti ko mu ne ko bañ a tas yaakaaram ni mbooloo mi toll mu xool ñépp man képp ma doy ko ci mu ne ma garanti ma ndax man la ci yaakaar du ma tas yaakaaram waaw kii di sàmm de du tas yaakaar kenn du war keroog buur bi daf ko jéggal mu changé constitution bi ne dañ ciy dëxañaat ñaar bokk na ci crime yi léegi wor crime la tas yaakaar crime la ñu dugal ci seen constitution ñoom sàmm kóllëre ak mottali yaakaar gis nga yooyu ay valeur la yu ñu protéger li may yéem mooy ñun lu tax suñuy loi du protéger valeur yooyu mooy tax jikko yu mel noonu des fi mooy ñu jël ay jikko ñu def ko ñu protéger ko te bokk na ci liy protéger jikko mooy ñu def ko loi boo yëgoon ne wax lu dul dëgg def nañ ko délit léegi tey mu jeex mais fen du dara parce que du délit ci nit ñi mais délit la fa yàlla mais ñun protéger wuñ ko wor du délit fii ànd la ku la neex bu subaa nga wor ko du délit dara du ci mujj loolu musiba la baaxul ci am réew gis nañ fi ko ànd ak ay nit di yëngu ci wàllu politique war leen jël seeni document yóbbu ko ñu récompenser ko yóbbu ko palais di ko wane leeg président ba comme si que lim def dafa rëy or que crime la def war nit ku ne ci àddina sañ ngaa ànd ak ku la neex bés ñëw nga bàyyi ko waaye sàcc ay document wu jàmbur loolu la góor sañul kenn sañu kaay nu ànd nu wóolu la jël suñuy secret yépp jox la yaa nu tooy demal nga wor leen yóbbu ko ci seeni wujju ba pare na banaa leen loolu yëfu góor la ñu neexalee la yóbbu la pale jox la alal wutal la ndomba tànk li gën a yéeme war la wutal liggéey ci ministère de l'éducation fi ñu war a defaree jikko yi ku boole sàcc ak wor ñu yóbbule éducation nga war fa liggéey loolu mooy fu ñuy tabaxee nit ñi musiba am na fa bu dee jikko yu mel nii mooy jàll kenn xamul ñun fan lañu jëm warkat musiba la yonent nee na anna xaa'ina al amaanati laa imaana lahu yonent nee na warkat amul ngëm dëgg la nee na warkat amul ngëm fal xiyaanatu tunaafi kamaal al imaan nee na war dafa dàqonte ak ngëm te yooyu bu dañul àddina yépp ci crise la jëm parce que nit amul lu ëpp ci nit kóolute ak yaakaar benn nit toog na loolu téere arab yi di lépp
jaan daw fekk mu taxaw jaan ndeke dafa am ku mu joteel mu bugg ko rey jaan ji daw bi jaan ji dawee mu topp ko nar ko rey jaan ji daw ba yem ci benn góor ne ko doo ma dimbali nga làq ma ndax am na ku may topp te dafa nar a faat sama bakkan mu ne ko yow fu ma lay làq jaan ak nit fu ma lay làq daal di yëkkati benn sio ne ko kaay ma dëpp la mu ne ko mukk soo ma dëppee bu ñëwee dana ko dippar ci fu mu ko joxoñ ne ko duggal fii nga nëbbutu mu ne ko bu ñëwee dina ma génne parce que fu ma dugg mu dugg fa mu ne ko kon nan laa lay def xanaa nga dugg ci yére bi mu ne wallaahi bu ñëwee dana ma génne mu ne ko nan laay def jaan ji ne ko benn pexe rek nga mën a def ma mucc te yàlla rek tax mooy nga ŋaaŋ ma dugg sa gémmiñ loxoom yeggu fa feneen foo ma dugal bu ñëwee dana ko génne mu ne ko ah loolu rëy na de mu ne ko loolu dong ma mën a muccal nga dimbali ma rek te yàlla tax te warkat gis nga bu lay ñaan boo yoroon lem sax jox ko mu ne ko bismillah daal di ŋaaŋ mu dugg ci gémmiñam lewaayu ba ci biir bi tëdd waa ji dugg na ko jaan duggul fii mu ne ko lan la woon mu ne ko dama koy wër mu ne ko loo koy doy mu ne ko dama koy faat mu ne ko lu mu la def mu ne ko ñun ñaar ko séq mu ne ko ah romb wu ma fii de romb wu ma fii parce que buggul fen te bëgg na ko protéger waxu ko gisuma ko mais dana ko romb wu ma effectivement mi ngi ci moom mu ne ko ah romboogu ma fii nag mu wër fëgg dugg ruqaat fu ne mu génn gisul dara mu dem ne am na sens mu dem ba déggatuñu ko mu ne ko ah sa waa ji dem na de mu ne ko dem na mu ne ko dem na kay léegi nag mu ne ko ah génn léegi mën nga dem mu ne ko fan laa war a commencer ci yow ci res bi walla ci xol bi waaw mi ngi ci biir mu ne ko fan laa war a tàmbalee nag waaw xam nga ne koo sauvé ba dugal ko ci sa biir mu lay laaj bu ma lay lekk ndax damay tàmbalee ci sa res walla ma tàmbalee ci sa xol waa ji ne ko tàmbaleel fu la neex ah loo koy wax am nga choix tàmbaleel fu la neex bu dee loolu dong ci des tàmbaleel fu la neex te caaxaanul mu fas yéene tàmbali lekk ko yàlla mi dara tëwul am benn xob bu naaw rek waddi ci kanamam mu mel ni dañ ko ilham ne ko lekkal xob bi mu jël xob bi yëy mel ni kuy yëy xobu niima moom pare na ci jaan ji pare na ci ndekante xob bi am na liquide buy rey jaan mu yëy xob bi wan ko liquide ba daggate ko ci biir bi ba mu dee moo ko muccal mu kabine ko mu génn mu toog nag jaxle ni lii ma yàlla cax naka lay def ba gindee ko nee na waaye na dareet ci kanamam ne ko xob yu nga lekk maa la ko jox mu ne ko yow la kan mu ne ko man la njëkk man maay njëkk yaa ma jëf waaw gis nga de lu waay jëf boppam mu ne ko njëkk yi nga daan def waa ji dafa nekk ci jafe-jafe ñëw nga defal ko njëkk mooy nga sauvé ko dugal ko ci sa biir jëf jooju la yàlla def jëmm mooy man mu nar la faagaagal ma ñëw xettali la maa ngi delluwaat moo tax kuy def lu baax bul tàyyal ku la war ko ne dana ko gis te loolu nekk ci biiru nit biir la waaye bu ko léebee biir léebee ko sa bopp nit koo wóolu dugal ko ci sa bopp di ko confiner lu bari ci say mbir mu xëy war la ñaataa jànkonteeg loolu crise de confiance moo am ci dëkk bi bare na ñoo xam ne amuñu ku ñu liggéeyal amuñu ko ndax ñàkk wóolu kenn te ñàkk wóolu gi li ko waral am fu nu jaar yu bare yoo xam ne kenn mënu ko wax te doo leen mës a xam ci sa wet kenn xamul lu mu doon su ko defee yàlla ñu yàlla musal ci yu mel noonu waaye nañ ci bàyyi xel ñu protéger yooyu jikko waaye bu ko àddina defuli luwaay it na ko nit ñi def seeni luwaay bopp waaw la mbokk ma waxoon na booy daw ci tali bu amul doo daan yow defal ci sa xel mi doo daan yow waaw def ko ci bu ko defee ñi ngi ñaan yàlla na yàlla wallunu